jaay fëgg jaay lu mu nar dem na ca kanam waa koñ be Njaay de egsi na am na lu ma jaaxal xamoo li ma jaaxal engagé fu mu nekkoon ba Njaay di dem moo ñu yem ndax ci kaala dëkk bilaay yéen waa koñ be Njaay de egsi na saraami ci koñ bi bilaay moo ñu la jël moom la mu nekkoon ba tey ji bàyyiwu ko bilaay yéen waa koñ be Njaay de egsi na bañ de dafa dof dof bu réew la day xaañe day dóore e gaa yi bañ rek ci dof doyul bay des naa da ngeen ne maa baadoo la mais demewul noonu gis nga kaaw police moo mel noonu problème police boo jàppale nit ki di ko jàppale ba jour bi jot jour wuyu ji bi bàyyi ko mu dem wuyu ji parce que tamit dafa affaire yooyu dafa doy waar ko waa xam nga rek man jàppale la laa mënoon wax dëgg yàlla li mu mën def naa ko xëy naa fi fajar dem Fatick lijjanti la ay affaire indil la ay saafara te man xamoon naa ko moo tax ba mu xëyee ñu ne ma Njaay tijji na laa la bettu ma day dem day ñëwaat parce que maaraabee ma ko waxoon mais affaire police moo demee noonu dew ma de mais maa ngi woon sama gaal yor sama kurus di la ñaanal xam nga rek waaye engagé mbaay sanaw la xale jigéen ñi di fi ñëw dañuy ñëw si man rek di gënd seen naw la lañ ba ma ne càpp dañoo xëy ànd ak man ñu ñëw bokk ci sa délégation bokk sama délégation ba police ba toog surtout ni moom jeex tàkk moo dama leen bàyyi mukk sama àdduna ñoom dama leen bàyyi mukk sama àdduna waaye man li ma la defal est-ce que defal nañ la ko est-ce que ñoom def nañ Fatick waaye di gis ni ki tamit dara gënu koo neex waxuma loolu dañuy Njaay kaw police bi lan la war a demee lan la war a def lan nga def ba génn ci man engagé nekk doomu réew mi daa gën foofu nekk juddu jéeri bali nga waaw gis nga ba nekk juddu jéeri mbaa nga nekk mbadantaan lu jëkk ñu sëf ko sa kaw waaye boo juddoo ci réew mi màgg ci réew mi yaroo ci réew mi xam répp réew mi fu wax jotee da ngay wax kon daanu war nga dem jox la dëgg jomé na ci man keroog xam na ma ko fa tuddee tanta dañoo yegg rek ma gis police bi toog rek ñu jox ko parole moom la njëkk a jox parole moom na xamal lu ko rey mi kaa bi demee noonu la ko expliqué comme li ñu fi gëtee li ma koy def maa koy tooñ pour man dalay soso maa ko sosolo ba toog ci digg bopp naan daf may xaatim di gibali sama tur nday sama tur baay di gibali sama tur xam nga ba ma daw yorom police bi dama ne police bi dama am sama doom bu gaañi day gël benn nen bind ci turu xale bi teg ko sama mënu place bind ci def ci percal loolu mooy man après maa war a dee police bi yaram bi daw ba pare sumboo samay ronkoñ di jooy yoo xam ni police yi ñoo jommi ci man pourtant nii laa ko waxee nee naa la police daa ko wax la lii nag moom ni mu def bu daa jommi ma naan ni ma ne ko nga mel ne Zeyna la guerrière xaw naa laa rey police bi ni ko acci jugal nga def sa yoon jigéen gis sa morom bàyyi la kii ngay jooloo ay ronkoñ tas sa dënn police bi daal man la faral non li ngay expliqué moom loolu moom bu dee moom nga def moom police bi yaramam day daw police bi man la faral loolu rek la ci mënul a génn nag magum ko tey boo jikkoon a wax ci yow lay inspiré wu te xam nga mi def ba muy dem nag jënd greffage bu bees nag man nga la ko sañ seela police bi ne ko police ba dox ko ne na ko man nëbbuma la da ngaa ñaaw da ngaa ñuur loolu la ko wax yow booy dañ doon bandi lu de man avant kii bi gis naa ne ñuy jaamante buntu police bi yóbbu añaka dëkkati pour man dañ doon gàttal seen bopp te nag xale bi da xam jege gi da ngaa confirmé ay góor la yu police ay góor moo nekkoon délégation alla funti pëla futa boo xamante ne si nii ak koo xamante ne si nii mooy xale yooyu nga xam dañuy mooy ñooñu nga xam waxuma daw ko sere ña ànd daw ko sere ñoom la yóbbu ratakati gétt yi diglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kaay leen xool ku ci ñooñu dugg bi de dañoo ci buntu bu ne da nga na xeeñ doo leen dugg yéen lu ñu leen àtte yéen lu ñu leen wax bi ngeen di dem ñun la yéen yow kii xale bi jigéen bi nee nañ ko kii sa moromu baay la bu ko wax lu ko métti ligne bi am na képp am fayda waaw am personnalité déggal lii mën li ngay def waaw maanaam boo jàpp ba bàyyi ko nag kenn dootu ko waxal déggal loolu mais nag man je te donne un conseil am na ñoo xamante ne jaruñoo waxal parce que ni ñuy yàq sa valeur yàq nga nga am classe xale bu jigéen bu am classe bu tontanteeg ay maa la ko wax ñu lay tojal billahi moo lu yow doom day na sa xol seet mën naa tax ma tabax si sa xol seet classe baa gi nii su ma ndaay naa nga dégg daa géeju ndaay waaw mu ngi nii
xol yaa ngi neex xol yaa ngi neex te nit ñi ñaan yàlla sa cantine bi yokk nekk immeuble te incha allah loolu mooy am bëri ko ci mbaasa puus mu dem ñàkk puus mu dem te yow moom nañ la puus donc xam na nga maa ngi benn journée ci biir xaju garage yi nekk fii suñu ko wat sees ñoom jamono firaaw na ñoo ko yaa weex de man kon bi nekk ay ñam xaram ngay def may def ngay def waaw man kay dafa lem lu gis rek mooy loolu ba du ko rek ba jàppoon na la xam naa bañ ba nga demee foofu kontaan nañu wàccee naa ko ba zéro ni ma doon jaawaleeg sax borom anniversaire yow sa SDI bi ma ko gisee damaa kii ma ne leen ma xoolal kii xale bi xoolal bi di rafet na de ñu ne suñu noonu na am na man daal li ma leen di conseillé mooy am na waxkat yoo xamante ne day yàqal ay xaju garage kenn làmmeñ ci boppam moo ñuul lu ñu dugg mu yàq amuñu benn kon tax ñu wax léeg-léeg tax ñàkk jom na mel ni signé rek sa coow li léegi mu leer coow li léegi mu leer coow li jubbinum teen bi Baye Fall dañuy amul Baye Fall Baye Fall coow li leer sama doom ji Baye Fall kenn du yow ci man may ma kafe yow Baye Fall may ma kafe yow ñi nga faral saytaane nga lépp laa xam mooy aw dañ si baat nag mooy sigim ja ànd ak ñoom bu prise ba génn ci waxtaan dalal leen Isa dalal leen dégg nga waay boobu ñu naan nay neex rek nay neex su ma nee nag nga ne moom dañ ko dégg ki dafa yàqam defaral ko mu de mu ko def bokkul lu muy def xam nga ñun kaar rek laa yow dañoo di fréquenté si cantine bi ndax ñun ndax ay noobu nañ nañ de commencé ko dafa yàqam da dem xam moom sama di moom ñëw bu defoon dafa ñëw nee na pour seetaan si ñu nee na def dinañ porte plainte léegi moom nag ñoo xamante ne bu ñu porte plainte rek yi feebar jële baa mi nga toog bàyyi ma taxaw nga toog sa daal yi daa rafet sa daal booy nag jàpp nañu ni ñoo moom koñ bi moom ngoo xam ne booy jàpp nañu ñoo moom koñ bi yow billaay da ngaa wéeg wéeg au moins amoo verbe amoo verbe daa mi na yi nga xamante ne xoolal kii gémmiñ gi xool nga mel ku ndur kuppay waaye ku la def sa gémmiñ gi yow Rosa ça va bien Rosa ça va bien déglu leen nopp dalooti na yéen waa koñ bi Njaay de egsi na waa koñ bi kay leen xool ku ci génnul danga yére am na. yee tubay am na. yee sac am na. yee dàll am na. yee tubay am na. mani bu subaa ca ngoon akay mu ne leemu góorewul dina ko doon ma dama ko yóbbu ko seen ko la ko ay bi sa
omelette. xam nga li moom mel ñu leen xëy suñu noonu seen xol seen. monsieur le commissaire. monsieur le commissaire. waaw. du moom damaa juum. ku ne xam nga ni VIP nga. waaw man ñëw ñu fi ñëw nga ñu jox ay 750. waaye yow moom dañ laa mere moom yow moom dañ laa mere. ah bu leen ma mere loolu xoolee dem feneen yow. xam nga ni yëgu ma ne fii. waaw ñëw na ñu ngi nii. waaw.